العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla di julli si sangu sangay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla yal na yàlla boole jéggal di jiital si nuyoo bi kilifa diine ak kilifa aada yi ak mbooleem ñi ngànk réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di baalu àq ñëpp di wax ne tey jii li ñu indi ci waxtaan mooy julli nag ponk la boo xamante ne nii ci lislaam téere yi jàngale nañu ñu ne bu matee lépp mat na waaye bu matul sa lépp eseg na ñu xam ne yàlla dafa waxoon yonent yàlla Muhammad wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin na nga jaamu yàlla ba dee dikkal la kon jaamu googu nga gis ne loo man ak loo mënul booy tëdd di jaamu booy tëdd côté ndejoor di jaamu wala booy jaaxaan di jaamu sax nanga ko def amul dama feebar boo gisee ponk juróomi ponk yépp shahadatu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah wa iqaama salaat wa itaa zakat wa sawmu ramadan wa hajjul baytil ba mu jeex muy juróomi booy xool bu si nekk nit mën na ko bañ a def ba mu des julli booy aji màkk defaguma ko bari naa si moroom asaka kazalika koor boo feebaree wàcce na la waaye julli boo feebaree sax danga ko war a def kon julli googu moom la ñuy jàngale waaye li ñuy jàngale si julli mooy nan nga war a mën a def ba am leerug julli leerug julli nag moom la ñuy jàngale nii nee na li salaati ñeen na julli nuurul leer la azimun gu màgg tasruxu dana jolli bihi sa xol ba xulubul musallina xol waaye jullit yëpp leer ak julli bu fekkente ne ni ngay jullee war na ni ñu ko misaalee mooy mu ngi mel ni nga taal ab lampe nekk ci biti di xool ndax néeg bi lampe bi tàkk na am tàkkul leeraay googu na nga koy gisee ak bunte yi nga tëj nit bu fekkente ne mu ngi julli na mu waree kon na jàppane buñ nit ki bu nekk jàq dina gis si moom genn leer goo xamante ne xam ne ne kii am na lu muy jonkowante diggante ak boroomam naka te loolu julli la moo tax mu ne nuurul leer la azimun gu màgg waaye tasruqu dana jolli bihi sa xol ba ban xol lay jolli xolubul musallina xolu waaye jullit yëpp kon boo jullee day feeñ ci sa xol day feeñ ci sa jëfin day feeñ ci sa waxin mu ne wala yenaaluhu doo am leer ak julli illa alxaashiuuna lu dul nga toroxlu nee na leer julli doo ko am lu dul danga toroxlu danga lal sa basan jàppane doo dara sa yàlla nee na loolu moo la mën a amal leer ak julli loo am daraja ci àddina loo mën a am ci wàllu àddina teraanga boo mën a am bu julli jotee mboo moomu yëpp danga koy simi ngir lan nga xam ne sa digganteeg sa borom moom ngay dajal sa digganteeg sa borom moom nga war a dajal tey jii kon mu ne faysa atayte bu dikkee ila salaati julli fafarrix na nga péexal xalbaka sa xol mina dunya ci àdduna wa maa fiha ak li ci biir àdduna nee na nag julli bu dikkee na nga feexal sa xol ci wàllu àddina ci biir àddina na nga feexal sa xol ci àddina ak li ci biir àddina bul julli di xelaat boo paree da nga war a footbali bul julli di xelaat boo paree da nga war a dem seetaani combat bi waaye bul julli
di xelaat boo paree lan nga war a def ak lan. kon boo amee audience sa diggante ak sa borom na nga respecté audience boobu bañ a xelaat leneen nga xam ne yàlla mi la sàkk moo la diggan ngir nga julli. mu ne waxtaxit na nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka si fukk lan teg sa borom alladi borom ba nga xamante ne tusalli danañu julli li wa ci ngir jëmmam. waxtaxit na nga fas anna allah naka yàlla xusumun toroxlu la wa tawaaduun ak sippaku lillahi ñenn yàlla. kon borom bi nga xamante ne dangay julli ngir moom nga fas yéene sa diggante ak sa borom te xam ne julli lenn rek la toroxlu ak wàcc sa bopp. rëy mel na mbuba la yàlla rek moo ko yeyoo moo koy sol rëy benn mbuba la moo tax si biir julli gi sax muy bëgg ku ko sàbbal subhaanahu tudd naa ak sellam wa tawaadun ak suppaku lillaahi ñeel yàlla subhaanahu tudd naa ak sellam kañ lañ koy tudda bil qiyaami ca taxawaay ba boo taxawee di julli di nga kàbbar kàbbaru ahmaan allahu akbar ngay màggal yàlla wa tawaadun ak suppaku lillaahi ñeel yàlla subhaanahu tudd naa ak sellam bil qiyaami sa taxawaay ba war rukon ak rukon ya booy rukon da nga tudd subhaana rabbiyal azim wa bihamdi wa sujuudi ak sujood ya muy subhaana rabbiyal ala subhaana rabbiyal ala. kon yow si biir julli gi sax yaa ngi jox yàlla li mu moom. kon loo man si toroxlu si julli na nga ko def ngir nga am leeru julli. wa ijlaalun ak màggal ya wa tanzimun ak màggal ya lahu ñeel na yàlla bi takbirin si kàbbari wa tasbihi ak saabal yi. kàbbari ak saabal yi boo ne allahu akbar wa tasbihi ak saabal yi waaye wa zikri ak zikar fa xaafis na nga wattu ala salaatika naka sa julli ngir lan fa innaha naka moom julli azamul ibadaati moo gën a màgg si jaamu yàlla yi. julli moo gën a màgg si jaamu yàlla yi moom lañ doon wax léegi amul lu ko gën a màgg amul lu ko gën a féete kaw moom julli. te li ci gën a yéeme mooy payam boo jullee juróomi waxtu yi am nga yoolu ku julli juróom fukki waxtu. waaw ku julli juróomi waxtu am nga yoolu ku julli juróom fukki waxtu. kon ñu wax ne yàlla moo waxoon loolu yonte yàlla Muhammad ndax ba mu ko joxee julli daf ko doon wàññilu di ko wàññilu si gàttal ba mu des juróom mu nekk rus naa sama borom jox ma juróom fukki waxtu rus naa mu jox ma ko ma di ko wàññilu ba mu des juróom may delluwaat juróom yooyu doy na yow Muusa. mu ne wa zakir na nga zikar paxaafi na nga wattu ala salaatika naka sa julli fa inna naka moom julli azamul ibadaati moo gën a màgg si jaamu yàlla yi. waaye wala tutrik bul bàyyi as seytaana yan abu muy fox bi qalbika si sa xol. bul bàyyi seytaane muy fox si sa xol ngir lan ngir seytaane bu sañoon jàkka jooju doo fa dugg soxlawul ñiy dem terrain soxlawul ñiy dem sa soirée ba soxlawul ñen seytaane ñen la soxla ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem sa jàkka ja. kon nee ne wala tutrik bul bàyyi seytaane yàlla bu muy fox bi qalbika si sa xol wa yaxrimaka mu lay xañ min lazzati anwaari salaati bànneexu leeru julli mu lay xañ bànneexu leeru julli. fa alayka war na si yow bi dawaamil xuson yi si sabab taraxlu fii nekk na si moom julli fa innaha naka julli tanha daf lay tere anil munkari ci lu ba anil faxsaay si ay ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib. gis nga julli boo bëggee tegu fa la yàlla teg bëgg nga jub bëgg nga bàyyi mbooleem lu yàlla tere sa xalal sa julli ba pare nga julli na mu waree. moo tax mu ne fa innaha tanha anil fahshaay wal munkar julli daf lay tere loolu ñaaw julli def dindi si yow lu ñaaw ak lu ñu sib. bi sababil xuson yi si sabab taxaralu fii nekk na si moom julli fasta'inu mooy dimbal na ko billaahi ci yàlla innahu naka moom yàlla xayrul mustaanu mooy gën dimbal na ko képp koy ñaan yàlla ndimbal kooku mënul kooku boo ko ñaanee yàlla